Et nak yaangi soga séna suñu vidéo xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek lañuy def kon abonné wul kaw activé cloche bi comme ça vidéo buñ tugal rek da nga am ci sa YouTube directement mbokk yi lan moy diiné fonko non lepp luñu def mo and ak teug même buñ nane la ilaha illa la teug lañ koy bolé buñ nane muhammad rasulullah teug lañ koy bolé di teug di fecc mu melni xéet lañu bo xamné teug ak fecc rek moy suñu métier Allahi rabbil alamin mbokki julli di no ngi magal Allah ta'ala wa tabarak diko gërem diko bak di ñaan mu jéggal ñu sunuy ñoomté jéggal ñu sunuy rëcc rëcc no ngi julli tay felmal ci ar-rasul muhammad صلى الله عليه وآله وسلم ديكو نيانال جام موم اك صحابه اك تابعين له بإحسان الى يوم الدين مبوكي جولي دي سونو خطبه تاي ميغي تنكو تي كيف لا نوقر رسول الله لن موتخ نونو ريسبكت يونتي بي صلى الله عليه وآله وسلم mbok julli li xam ngeen ni bokku na ci ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci xetam moy ñu jox ko respect jox ko ciir jox ko respect bu upp bi doom di jox bayam ndax yonent bi upp na lolu ci ñun motax borom bi ta'ala wa tabarak neena ci suratul a'raf ñi nga xam ni day gëm nañu yaronte bi sallallahu alaihi wasallam waye daal di koy degeural jappale ko dimbalé ko top lèr kiko yalla jox té moy alquran borom bi néna ñooñu dañuy taxé yalla ci yalla bo kon li jitu moy gëm ko sallallahu alaihi wasallam soko gëmé ba paré dang koy jappalé dang koy degeural dang koy xéxal ndax kat ku melni mom amul ci soufu yalla bi mbokk yi ana lan moté ñu jox yonent bi sallallahu alayhi wasallam ciir ñak teggin gi ñu koy ñaké teggin surtout fi ci sunum rew touti gi ñu koy toutil ak ñaka jox ciir gi ñu ko ñaka jox ciir tay yekk ci ñeeren lolé mbokk yi jaadul ci ab julit bu gëm yalla ndax respect kat mbokk yi yonent bi ko gëna yeyo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ndax mom la yalla tan waye yoni ko yonent bi di ko xamanteni borom personnalité la ay nonam sax dañu ko tag ba ci tubabu legi yi luñu bon dañuy jox yonent bi ciir fa kayfa ñun julit yi fa kayfa ñun wa senegal ummu ma'bad radiyallahu anha wa ardaha netalina neena yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam neena bi muy gaday joge madina jëm makka dadi rombu khaymam ba neena bokku na ci limu jange ci yonent bi te gis ko ci moy yonent bi su noppé na tek da ngay gis respect ak personnalité su waxé mu gëna am respect am personnalité taram feñ néna li yalla bind yonent bi ci gëna taru té lolu ya aisha radiyallahu anha wax nañu ko mbokk yi lan moté ñu maggal yonent bi respecté ko waye ndax maggal ko rek day ag ci diko way dedet waye maggal ko moy jël jangalem jël limu ñu indil borom bang ko tag te tag dootul gëna reuy tag bobu ku koy tagati ci lolu ngay delu te moy wa innaka la'ala khuluqin 'azim mbokk yi senegal lan motax duñu jox yonent bi ciir question la ku nekk war na ci mëna tontu mbokk yi yonent bo xamni muno wax ñaari baatu sédé yi té tuddo turam ndax amna ku melni
mbokk yi yonent bo xamni su nit doonon yéfer dugg ci islam pour ñu reconnaître islamam il faut mune ashhadu anna muhammadan rasulullah mbokk yi ko xamni yalla dafa jël turam sos ko ci turam mbokk yi yonent bo xamni turam dang ko tuddu ñaari yoon ci boy noddo dang ko tuddu benn yoon ci boy liqam mbokk yi yonent bo xamni sa dom boko don tuddu yow julit bi pour jox ko tour il faut nga cede ngam il faut nga ashhadu an la ilaha illa allah ne wa anna muhammadan rasulullah sallallahu alayhi wasallam mbokk yi ki ndax tollu na kenn ndax deg ngeen benen tour ñukay bolé kalimat shahada budul muhammad sallallahu alayhi wasallam lolu lo jangadi lo dof war nga xamne ki du moromu kenn ci ñun sa way lu mu reey loko reel ci yow la yam waye nak deug ñak teggin mën na jaar fune ba mu def ci rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mbokk yi yonent bo xamni turam danañ la ko laaj ci bammel bo duggé bammel ñent yi ñay laaj bokk la ci ma za kunta taqul fi hadha ar-rajul ñu wan la jëm yonent bi ne la lo doon wax ci ke ndax ma samba dinañ ko fi indi ndax ma demba dinañ ko fa indi ndax yonti yalla ibrahim dinañ ko fa indi ban ku am dara de lañu lay lacc bammel ci nit ku dul rasulullah sallallahu alaihi wasallam ku yeyo mbokk yi ñu maggal ko la jox ko ciir waye respecté ko mbokk yi yonent bo xamni yawmal qiyam moy jëk deki ana awwalu man tanshaqu alhu al-ardu yawmal qiyama yonent bi yawmal qiyam mom la souf di ñeuk xar ci mom mu genn sallallahu alayhi wa sallam moy mu ñeuk deki nak ku melni ndax war nañ ko foye yonent bo xamni mom lañuy ñeuk ubbil aljana yalla ñu yalla boole ci ñi and ak mom dem aljana neena damay and ak sama xet ñi wara dem aljana ñew buntu aljana feug neena su feugé malaka bi ne ko kan nga mu ne ko muhammad sallallahu alayhi wa sallam malaka bi ne ko bika umirtu yow de lañu ma joxone digal so ñewé ma ubbi buntu bi mbokk yi ma ngi laaj ab laaj ku ko meuna tontu bokku na ci waw ndax duggu aljana aljuna ci bëgg diw wala diw ndax yalla loolu lañu wax manam bëggal diw nga dem aljana yalla wax na lu kenn surtout ci suñu rew yi da ngay gis nit ku tok ci radio yi teulteli rek ku bëgg diw dem aljana ku ban diw dem safar loolu du ay fenn yu leer ñu bal ma ci kaddu gi ku bëgg diw dem aljana ku ban diw dem safara fan la ko yalla jangale fan la ko yalla waxe fan la ko alquran birele fan la ko sunna birele moduñu ragal yalla dayitalu ci wax yu bon yi ñuy wax yu bon yi ñoo ku nekk xam na ni bañ ku bax baxut nit ku bax kenn war ko bañ nit ku bax dañ ko wara bëgg waye mbaxam agul ci boko bëgge dem aljana lolu mani wax deug yalla ku ko wax waxo deug kainan man kana ku ko wax xam nga ni li nga wax amul mo ndax bañ nit dana yobbu nit safara ndax yalla wax nako bo bañe ma samba dem safara fu ko yalla wax kudul rasulullah soko bañe dem safara kan fan la ko yalla wax mo ndax yow da ngay tok do rus nit ñi do rus sa bop do rus yalla do rus malaika yi ragalo xalaaju bammel ragalo taxaway bis pench ngay wax rek ku bëgg diw dem aljana ku ban diw dem safara yowmal qiyam atta bi yombuna pour ku dem aljana moy ku bëgg diw rek lolu fan la ko yalla wax la damay laaj ki wax joju ñi koy deg diko apprécier wax joju fan la tegg ku bëgg diw dem aljana ku ban diw dem safara benen bi moy mbokk yi bis pench yowmal qiyam wax nañ ko fi ay yoon bis la bo xamni yawmun la yanfa'u ahadun ahadan illa ma sha Allah bis pench kenn munu fa jirign kenn lu dul lu soob yalla li soob yalla nak waxulako waxumako waxuko kenen kon fan nga amé audace ne ko bëgg diw dem aljana ku and ak diw dem aljana mbokk yi dañ ñoo yombalal mbir yi ba mu nekk légui ay fo kenn ku nekk day wax liko waral nak moy ñi wara wax buñu noppé ñi yeyo noppi ñoy wax ñi yeyo noppi buñu waxé loxo dem ci nopp
mané ñi yeyo wax borom xam xam yi wara wax buñu noppé musiba amna waye bis buñu noppé ñi jël téré bi moy ñi waro la noppi waye ñi waro na noppi bis buñu waxé rek loxo dem ci nopp chaque jour ñu wax nga dégg musiba ño xamanteni bokkuñ ci jang kat yi buñu doon lim borom xam xam yi duñ ci dugg buñu doon jum lim ñu jup ñu bax kenn du leen ci bolé allahumma yalla mo xam seeni mbir waye ñooñu ndax war nañu wax lu jëm ci diiné ba ci baggu di tag ay nit waye di fenal yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi bokku na ci li gënu ruslu yek rek ne yaronte bi dafa doon joy ci makka ba muy sukurat yaronte bi makka la sukuraté wala madina han muna yaronte bi ba muy joy ci makka di sukurat subhanallah ne yalla ne ko loy joy munako dama gis sama ginnaw sama non bi iblis dana yobbu sama jami xola baat bi wax sama jami yaronte bi da am ay jam dana yobbu ñepp safara borom bi dako dina jël sama jalal ak sama jamal billahi la ilaha ghayru khamul li jalal ak jamal koku waxati dañ koy wax la mais koku la joon xamuko mbokki nañu ragal yalla nañu tu nañu moytu di wax wax jo xamanteni da lay yobbu safara musiba la mbokk yi bis pen ci borom bi neena taral ladina kadabu ala allah wujuhuhum muswadda ene bis pen ci da nga gis ñu doon fenal yalla te tuubuñu ñi melni gaay yi seen xar kanam day ñul bok ndax yalla du faw gaay yonent bi sallallahu alayhi wasallam du faw gaay yonent bi neena fenalante seen digeunte mo gëna yomb ngeen fenal ma man kuma fenal sa sise ca jahannama parena wal iyad billah nañu moytu di wax rek di tek kérok bis penc bis bu metti bo xamanteni kérok la yanfa'u mal wala banun illa man ata allah bi qalbin salim kérok alal du jeriñ dom du jeriñ ludul ku indi tawhid yalla ñu yalla may tawhid tawhid moy wétal yalla moy bëgg yalla moy bëgg yonenti bi moy jël njangalem sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mbokk yi bis penc ku andul ak yonenti bi dang ko rëcc ko munti doon borom bi ne yawma ya'addu zalimu ala yadayhi yaqulu ya laytani ittakhadhtu ma'a ar-rasul sabila borom bi ne bis penc togn kat dana mat ñaari bararam kan moy togn kat moy ki bayyi yoonu yonenti bi sallallahu alayhi wa sallam ki bayyi njangalam yonenti bi sallallahu alayhi wa sallam djel benen mbir tek ko fa mu gënal la lepp jaral la lepp neena kero yawma kero ya abdu zalimu ala yadayhi togn kat bi dana mat ñaari bararam lan lay wax ya laytani ittakhadhtu ma'a ar-rasul sabila akane xon ma andak yonenti bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dadi bok ak mom yon lan motax ndax mom la yalla yoni mbok julit yi kayfa la nu waqiruhu wa huwa ni'matu rabbil alamin lutey ju respecte yonenti bi te xewalu borom bi la ñew ci ñun borom bi wax nañu ko borom bi neena man ma len may xewal ci bama yonne ci yeen yonent muhammad sallallahu alayhi wasallam mu bok ci yeen di len jangal di len xamal kon jaadu nu jul jangalem waye jël am xamlen borom bi bokku na ci yermande gi muñu defal moy yoni yonenti bi wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin mbokk yi ku ton nonu ndax kenn ci nit ñi mën na ñew di ko dimbalé ndax kenn ci nit ñi amna capacité di dimbalé yonenti bi dedet lolu amul yalla joxut ndigal lolu kenn def ko kenn kon nañu moytu di tag nit ba dal di koy xass nañu moytu di yëkëti nit ba dal di koy soufel waye nañu moytu di yëkëti nit du soufel yaronte bi sallallahu alayhi wasallam senegal li ñuy wax ci yaronte bi c'est très dangereux c'est très dangereux te yoyu buñu ko tuugul yi ñuy dal tout temps daf ñuy dal mbokk yi lutax duñu respecté yaronte bi bo dajalé yaronte yëpp moy sen sang wa huwa sayyidul mursalin wa huwa sayyidul mursalin xana do ma ni sa way mo gën yonte yalla ibrahim lool ku koy gam gam le sax dof nga musa xana do ma ko te musa ibrahim isa ñoom ñepp yonenti bi moy seen njit yowmal qiyam comme nimu ko nekke fi ci aduna kon kayfa la nu waqiruhu wa huwa sayyidul mursalin mbok yi lan mo tax ñuy tag suñu serigne di xass suñu serigne serigne ñun bu fekke da nga bëgg Umar Sall te Umar Sall bëgg yonenti bi bañ di ko dakantale lan mo tax ngay yëkëti Umar Sall ci kaw yonenti bi
amuk Umar Sall mi nga xamanteni keman gi mu am reuy gi mu am ban ci ko tag turam biñu taf ci yonenti bi mo bokk na ci diko ko may kon ana lan motax nga diko yekati di tubel kon yow legui respecté wu ce serigne ki mu bëgg ba sus ko ci bopam koku ngay souffle ndax yekati ci serigne lolu silma xam mo koy def ñu bal moy ku xamul dara moy kuy top di lambatu nit ñi nak jamono biñu tollu bëgguñu deug bëgguñu ko leen wax deug bëgguñu xam xam bëgguñu ñub lan lañu bëgg fof folklore diiné folklore nak yi rek mo ci am mbokk yi lan moy diiné folklore lepp luñu def mo and ak teug même buñ nan la ilaha illa la teug lañ koy bolel buñ nan muhammad rasulullah teug lañ koy bolel di teug di fecc mu melni xet lañu bo xamne teug ak fecc rek mo ci ñu metti même ci islam dañu teug ak fecc mbokk yi war nañu rasul lu mel non benen bi bokku na ci yonnati bi sallallahu alayhi wasallam yalla da ko yonni pour mu genn ñu ci lendam indi ñu ci leer te moy jele ñu ci kefeur indi ñu ci islam yalla da ko yonni pour mu jele ñu ci bokalé indi ñu ci top yalla ñu bari ci ñun tay nak bokalé dañ koy saxal kon ana seen and ak yonnati bi sallallahu alayhi wasallam ñu bari ci ñun bida lañu gëm ana seen and ak yonnati bi sallallahu alayhi wasallam mbokk yi lan motax duñu respecté yonnati bi te motax yalla jubal ñu ci yoon wu jub xoccu bi borom bi ne subhanahu wa ta'ala wa kadhalika awhayna ilayka ruham min amrina ma kunta tadri mal kitabu wala al iman walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina wa innaka latahdi ila siratin mustaqim yalla ñu yonenti bi da ngay jubal nit ñi jëmi lañ ci yoon wu jub xott mbokk yi lutax duñu respecté yonenti bi mu xër ci ñun bëggu ñu lool nu upp ni mu bëgge ay domam di sonn pour ñun du nelaw du tayé lepp ngir bëgg xétam dem aljana laqad ja'akum rasulun min anfusikum aziz alayhi ma anittum borom bi neena yonenti bi dafa ñew ci yeen li leen di metti mo koy metti dafa xër ci yeen pour yeen ñepp ngeen dem aljana yonenti bi neena yawmal qiyam yalla yonenti bu mu yondi mayna la benn ñaan bu mu nangu ñaan nga ko fi ci aduna ba nga salité man sama ñaan dama ko denc ba bis penc lan moy sama ñaan rabbi ummati ummati yalla nañ ci yalla boole mbokk yonenti bi lor nañ ko mu muñ tek nañ ko ay natt mu muñ saga nañ ko mu muñ mbugal nañ ko mu muñ lepp ngir defaru xet wi kon xet wi war nañu gor golu ci delo ko cior delo ko jukal loy yekati yekati kilifa yekati ko waye nak bu ko gam gam lek yonenti bi sallallahu alayhi wasallam mbokk yi yonenti bi nañu xamni musul denc dara ludul xet musul ñaan dara ludul xetam day teud ba guddi di nafila ñaan yi mu ñaan rek yalla sama xet lay wax ñaan bu mu ñaan yalla sama xet kon xet bi nak mbokk yi ndaw yi nañ leen gëna gor gor lu ci top yonenti bi nañu bëgg kuñu bëgg nañu top kuñu top waye nak nañu xamni yonenti bi lañu yalla sante ñu top ko mom lañu yalla jox garantie ne bu gën ko topé da ngeen jup wa intuti'uhu tahtadu kenen ko top ku bax nak mën na am nga am chance jaar ci yoon bi waye nak lambatu la lan moy lambatu la amo ben garantie bu la wanni simu la jeme day bax amo garantem kenn rek lañu am garantie buñu and ak mom jup wa intuti'uhu tahtadu muy rasulullah sallallahu alayhi wasallam mbokk yi senegal dañu wax ni dëkk bi la téméer boo jël juróom ñeel fukk ak juróom ñett ay jullit lañ waaye jullit ñooñu tey bu fekkee ne ñooy suufeel yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñoo xeeb yonente bi joxuñ ko cër ma ne loolu musiba bu ñuy dal ci la ñuy dalee kon ndaw ñi nañuy góorgóorlu ji julli ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam nañu leen ko jox tur fu ngeen déggee ñu tur turam ne leen sallallahu alayhi wasallam waaye fu ngeen déggee keneen wax leneen ci keneen luy wane suufal yonente bi xam leen ni kooku ne ko da ngaa juum lii kenn du ko def yonente bi dafa mel ni nga ne or perle amul kooku mën a tëkkalil amul ci li yàlla bind lu njëkk ak li mujj or perle buñ ko waxee mooy koo xamante ni amoo kooku gam gam leen loolu Sénégal da nga koy dégg Sénégal da ngay dégg waxi dof yooyu mais doo ko dégg ci beneen réew boo xam ne ay jullita fa nekk te jàng te xam duñu ko def ndax xam nañu fi yonente bi sallallahu alayhi wasallam toll am na kàddu yoo xam ni boo ko waxee ci yeneen réew indil nga sa bopp musiba mooy indil nga sa bopp nit ñi taxé la ci préparé nag pour nga mën a leeral li nga wax foo ko teg kon mbokk yi surtout nag ku jàngul xamul na noppi mbokk yi ñu jàngul nañu noppi ñu ngi taal seen bëri na nga wax rek di lay jox oto dina jox xaalis dina jox kër fii la yem àdduna la baat yi nga wax buñ la ko laajee ci bàmmeel looy tontu
boñé yowmal qiyam loy ton te billahi alladhi la ilaha ghayru ki nga gëm lu mu bax bax yowmal qiyam day bof ki nga gëm mané lu mu bax bax day bof hatta sahabatul kiram dañuy bof xéet yépp dañuy bof illa rasulullah sallallahu alayhi wasallam kullu ummatin jasiya xéet yépp dañuy bof xéet yi bindé fi ñepp dañuy sukku kullun yaqulu rabbi sallim rabbi sallim ka nga gëm te bëgg ko diko tag ci la bok ci ñuy sukku la bok kon jox ko ci ru nit bu ko jox ci ru borom ko ci ru nit mukk soko défé yang koy xaf taggu loko dello ko lim mom yi nga wax nak gisuñ ko ci bindam man gisuma ko ci kon ya sos say wax julit du sos julit du katchi julit du wax lu dul dekk musul bat yo xamni boko tubul yawmal qiyam mu top la allah mahdina fi man hadayt wa afina fi man afayt wa tawallana fi man tawallayt wa barik lana fi ma a'tayt wa qina bi rahmatika sharra ma qadayt fa innaka taqdi wa la yuqda alayk innahu la yadhillu man walayt wa la ya'izzu man adayt tabarakta rabbana wa ta'alayt mbokk yi nañu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam nañu ko tuddé suñu njabot waye buñu ko tuddé yi na and ak ñu jox ko respect yonent bi neena ki nay deug moy ki deg ñu ne muhammad te neewul sallallahu alayhi wasallam comme ñun suñu gaay dañu reey bu buñu waxe nga ni eskay yalla neena la muhammad buñ ko tuddé neel sallallahu alayhi wasallam mbokk yi jëm jo xamni bo jullé ci mom benn yoon yalla julit yow te julig yalla moy yermane fukki yon bo julle ci mom fukki yon yalla julit yow temer yon bo julle ci mom temer yon yalla julit yow junni yon bo julle ci muhammad julli yon mom yenente bi sallallahu alaihi wasallam neena sa mbag ak sama mbag dañu crosser buntu aljana zahamat katifahu katifi ila babil janna junni rek nga julli ko ci yenente bi sallallahu alaihi wasallam soko degge nak lan lay andal ndax julli ci yon day tek nga nek ci lo neex rek di julli ci yonent bi dedet moy da ngay jaar ci ngeum tay julli ci yonent bi sallallahu alaihi wasallam bokk yonent bi liko yalla defal defaluko kenn ci xet bi ñun ag nañ sax ci eppul ci diko yëkëti banan motax ñu bind ñu waaw ki tax ñu bind ñu te ki nga yaakaar dañu ko bind ka tax ñu bind ko ndax mën nañu tollo ndax mën nañu tollo ki tax ñu bind ñu ba nga liko wax yow yow da nga ni mom rasulullah motax ñu bind ñu donte lolu amul tek sem ko taal yow ya ko wax ya ni rasulullah motax ñu bind ñu te yow ki nga yaakaar dañu ko bind kon bokku na ci ki rasulullah tax ñu bind ko ndax mën na tollo rasulullah kumu ila farajkum yaghfirullah li wa lakum ken nak ya nga soko séna suñu vidéo xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek lañuy def kon abonné wul kaw activer cloche bi comme ça vidéo buñ tugal rek da nga am ci sa YouTube directement.